ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه خر الميامين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وليخف فساخة اللسان بالمصطفى فزخ ذي اللسان سدد لساني نوير جناني سفي الأماني وزد برائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki juliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhil Xadim di ñaanal bu baax Cheikh Muhammadul Muntaqa xalifatul xaam ayyadahullah wa nasaruhu yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool te dëgëral ko te kàttanal ko ba mu yeggalay naalam gannaaw loolu bokk yi ndikk ak yéen ci ndénkaane Serigne Touba ak i njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ak i njariñ ak i leer nu di ko toxale ci téere yi Serigne Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Touba bokk yi ñu ngi ci téere bii di Diyaafatu Samadi nu fas yéene jàll ci ndénkaanum ñaareel bi ci xaajub juróom-benneel bismillah bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngleem waxi sëriñ bi ci kuy wut yàlla Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala xanhu bi muy nekk Mbàkke Bawal ak sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu Cheikh Ibra Fall bi muy nekk Mbàkke Bawal mook sëriñ bi dadaa wër guddi kër Mbàkke yépp fu ndaa nekk mu duy ko lu daanu mu yëkkati ko sëriñ bi woo ko ba mu ñëw mu ne ko li ngay def loo ci jublu bëgg lu baax mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko du noonu yàlla jenn jëmm la danga koy wut fépp ba am ko fépp Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan lii siiw na loolu mooy gàttal gi bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci kuy wut yàlla nu muy def Cheikh Ibrahima Fall bi muy nekk Mbàkke Bawal ak sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu Cheikh Ibrahima Fall al muridul akbar babul muridin Cheikh Ibrahima Fall bi muy nekk ak sëriñ bi Mbàkke Bawal da daan def moom sa guddi dadaa wër moom Cheikh Ibrahima Fall sa guddi dadaa wër guddi gu nekk da daan wër kër Mbàkke yépp fu ndaa nekk mu duy ko maanaam fu ndaa nekk rek mu duy ko am ndox lu daanu mu yëkkati ko sëriñ bi woo Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëw mu ne ko li ngay def loo ci jublu sëriñ bi ne ko li ngay def loo ci jublu bëgg lu baax mu ne ko waaw mu ne sëriñ bi waaw sëriñ bi ne ko du noonu sëriñ bi ne ko kon kenn du ko defee noonu yàlla jenn jëmm la danga koy wut fépp ba am ko fépp Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan lii siiw na lool wala loolu mooy gàttal gi kon nu bàyyi xel bu baax ndénkaan li xam ne kon lu baax fu mu nekk rek bu ko jombale sa bopp war nga mën a dem jëli ko fa kon maanaam kenn du def lu baax yemale ko ci ñenn rek waaye danga koy def mu wër ñëpp su mënee wër ñëpp na wër ñëpp kon xëy na defeen wi moo tax sëriñ bi waxoon ko loolu kon nu bàyyi xel bu baax loolu ndénkaan ni sëriñ bi ci ne kon lu baax du yem ci benn barab rek doo ko yemale ci ñenn ñek soo ko mënee tas ci ñëpp ba mu wër ci ñëpp lu baax la ngay def mooy la ëpp njariñ wax yàlla jenn jëmm la te danga ko yut fépp wallahu taala xam yàlla suñu borom sànn ci dégg topp. ñu ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal.